léegi góor buy sëy bëgg ci sëyam bëgg mu yàgg te surtout mbala mu nekk mag ak yëpp bëgg mu yàgg kooku loo ci man waaw xam nga yooyu. néew yooyu dañuy wax ay néew kattan. waaw néew kattan ay faiblesse sexuelle comme noonu ñu koy waxee. yooyu am nañ ci ay tegtal yu wér yoo xam ne waaw alxuraan. ndax fi mu ne Cheikh am na ci loo xam ne bëgg naa ko wax. nit ñi bàyyi ko xel. da ngay gis koo xam ne alxuraan gaawut. alxuraan lii alxuraan la man leen yéen alxuraan bu gaawut lan mooy gaaw ci kaw suuf. ndax alxuraan lu dul alxuraan na la gën. te kenn yebu ko dara yebu ko caaxaan yi yebul alxuraan. waaw gis nga fi mu ne ñu bare ñi ngi jël ay produits di jël ay affaire di jël nangam ak nangam. waaye gis nga Cheikh alxuraan ku ko xam dëgg te xam fa nga cay jaar. amul loo mën a def loo xam doomu aadama bi du ko gis. gis nga yooyu ngay tudd noonu ci wàllu néew kàtt nag ci wàllu nangam ak yooyu yëpp. am nañ ci ay tegtal yu wér yoo xam ne. am na loo xam jotaay bi émission bi tax ñëwuma koo wax. waaw da ko rek wax. waaye nag. képp ku feebul ci sa bopp. waaw dinaa la defal loo xam ne wala ma jox la loo boo ko jëfandikoo. Cheikh moom bul yor benn. bul yor benn. waaw. bul yor ñaar. bul yor ñaar. bul yor ñett yoral ñeent akum takko barke Rasulullah assurance tout risque barke Rasulullah sëñ Abdou Mbacké borom Yacine jël engagement lii moom daa mel ne wóolu nga ci sa bopp nii nga waxee nii pare da ngaa wax ba pare sax taxawaat science nga xam ne man yow. waa xam gun ko xam rek. ak lii ni mu tëj ñu bari. xam gun ko xam ak man gun ko man rek. moo tax ñu ciy waxee nii ñu ciy waxee. kon daal waaye man am na loo xam ne Cheikh bu ma ko mënut. awuma complexe wax ne mënuma ko. ndax man lépp moom suñu borom rek ko def. waaye nag lépp loo xam ne mën naa ko. dinaa ne lii mën naa ko. waaye lépp loo xam ne it mënuma ko awuma complexe ne lii mënuma ko ak ku mën a doon. waaw ndax wax ji may wax waxuma ngir ne wax a xew wala wax ngir bëgg dara wala ngir soxlay nit ki dara. damay wax rek ngir njariñ li fi ne ngir ñu génn ko nit ñi jariñoo ko. moo ma tax di wax. léegi wàllum néew kattan bi mag mu dem ba am at yu bari ba jege téeméer wala àgg fa te bëgg kon ni ci wàllum sëy ba léegi mën nga ko ci dimbali ba léegi. waaw déggoo li ma wax Cheikh naa yow doo dégg. li ma la wax kay leer na. li nga wax ñëpp nga ci boole. li ma wax mag ak gone ku mën a doon. boo ñëwee am na loo xam bu ma la ko joxee di nga jëg sa bopp laa wax. beneen la ko jël rek pare ci. yow kay yow jëfandikoo ko rek. te bu jamono ji nga koy jëfandikoo. na la sa soxna jege. waaw ci alxuraan wér la. téere kaw wala téere suuf wala yaasin ngay dellu rek. moom daal xam naa ni daal. mi ngi fi. da ngay bañ sëriñ piraat ka di jël. mi ngi fi de am na loo xam ne moom du ma ko wax waaye mi ngi fi daal. mais lan moo ma jaaxal ci wàllum ñaan da ngay seen comme parfois nit ki boppam mën nay metti dafa am ko ko tari Fatiha mu tane am koo xam bu taree Fatiha du tane wala foofu barke mooy dox foofu. waaw xam nga ijaaba. li ñuy wax ijaaba. dem ba foo teg sa loxo rek suñ borom da lay wuyu si. waaye nag loolu la koy may ab liggéey bu wér la koy may. liggéey bu wér. waaw liggéey boobu nag la ci jiitu mooy jaamu yàlla. maandu. di lekk lu lew. di dundee saw ñaq. tey ñaan yàlla foo toll. boo ko dee def waxuma la sax ngay kii waaye saa bu la nit waxee aajoom wala nga dégg aajo rek aajo jooju suñu borom da koy daal di saafara. waaw kon loolee lii koy mooy nit ki faaw ngay góorgóorlu sa diggante ak sa borom. ba am loola suñ borom defal loo xam ne tey saa boo waxee rek suñ borom da lay fekk si ci say wax. waaw ndax da ngay dem ba say bët day nekk bëti suñ borom day nekk saw làmmiñ day nekk làmmiñu suñ borom loolee nag bu ma ko waxee waxuma ne nit ki day taxawaayu suñ borom. waaye nag day dem ba suñ borom day ànd ak moom goo xam ne sa ab lu mu dugg rek yàlla da ko cay fekk si yàlla nekk la man kaana lillahi kaana allaahu lahu. jërëjëf sëñ Abdou Mbacké borom Yacine léegi nag ñu ñëw ci wàllum néew kattan ci sëy ba pare léegi ki lim yor tuuti na mu bëgg a yokk kooku loo ci man am mënoo ko. waaw yooyu moom Cheikh xëy na yooyu moom. waaw yooyu moom daanaka yëfu gone la rek. yooyu yëfu gone la waaw. mais mënoo ko daal. yooyu moom yëfu gone la Cheikh. déet lu mu tekki mënoo ko. yëfu gone la maanaam yëfu gone la. bon waaw ay yokk ay awraak ay nangam ak nangam. yooyu moom Cheikh yooyu moom taxumaa toog. waaw. mais naar ak tubaab boo ko bëggoon nag. yooyu Cheikh daanaka yooyu ay détails la yu saw yoo xam ne maanaam nit ki bu ma déggante moom ma wax la ne la defal nangam ak nangam. mu mucc waaw nga mucc ci. mu mucc ci comprendre kon yéen ñi nga xam da ngeen di yor lu ngeen xeeb xaw ma lu mel noonu te am na ci benn naar ndeysaan Mauritanie déggatuma ko sax. fan yële jàll. waaw bi ma demee Mauritanie. yu mel noonu jàmbat nañu ma ko fa ay yoon. waaye ña ma koy jàmbat du ma yëkkati dara joxal dama leen bu ngeen àggee def leen nangam ak nangam rek. def leen nangam ak nangam
am na ku nekk Italie tamit doom ji demoon ba commencé màgg lu yàgg ba pare tamit kii tuuti trop mu jaaxle ci day photo di la envoyé wanal ma diw yow it boo seetaan émission bi kon dégg nga li mu wax mu teg la ci solution bu baax. xam-xam nag Cheikh bàyyiwul dara. ndax jàngoro ju mën a doon it suñu borom wàcc na saafara bu ko mën a saafara. macha allah ak lu mu mën a doon. lu doomu aadama daal lépp lu la jaaxal ci sa dund. moo xam ci say cër la moo xam ci saw nekkin la moo xam lu mu mën a doon lu la jaaxal rek solution am na. xëy na kay benn yow yaa koy xam wala nga ñàkk koo xam. waaw waaye nag lu mu mën a doon daal. solution am na. macha allah jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine léegi tamit jigéen bi nga xam ne que ci biir sëy du yëg bànneexu sëy dem na ba jàpp ne loolu mënatul nekk kooku mën nga ko daan. waaw yooyu xam nga yooyu ay kii la ay mbir la yoo xam ne. ñaar mën na dem ba jigéen ji du yëg bànneex ndoxam siti mën na ko koo def. rab it mën na ko koo def. yeneen ak yeneen mën na ko koo def. waaye yooyu bu dee lu jëm ci ay wàllu faj ay ndoxum siti jëluma ko 100% di ko def waaye nag lu mu ci mën a doon ba mu ñëwee ba xool ne xam ne yow mi lii la dinaa la jox ay tegtal yoo xam ne boo ko defee moom suñ borom mën na la caa dimbali waaw jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine borom Yacine ci biir Tektal TV ñi nga xam ne que tamit dañuy sëy muy góor ak jigéen doom tëleen loo leen mënal Cheikh Yacine de moom am naa ci ay turandoo moom barke Rasulullah waaw sëñ Abdou mu ndaw sëñ Abdou mu ñuul sëñ Abdou mu yëpp say turandoo la Yacine moom bu ñëwaatee moom maanaam ki nga xam ne sëy na ba suñ borom dimbale ko mu yàgg ci sëy ba te mënut a fexe ba am tu tànk waaw Macron am na doom wala amagul Macron amul doom de xeet yooyu yëpp daal même Macron bëggoon doom mën nga ci déggoo li ma la wax Cheikh ku amul tu tànk ak lu la mën a téye bu ñëwee bañ xool ko moom dinañ jaar ak yow Yacine foo xam ne moom incha allahu taala dinañ am turandoo Ibrahima Ndiaye nuyul ma Macron ne ko après ñu waxtaan nuyul ma ko bu baax a baax kon dégg ngeen ko ke muy góor ak jigéen léegi ñooñu góor ak jigéen dañ lay indi analyse wala jaru ko nan yow daal sa yoon na nga leen lijjanti maanaam ñoom bu ñu demee ba dem hôpital ba ñu xam ne ñoom ñii war nañu mën a am doom te jafe-jafe bi ci ñoom la maanaam bu ñu ñëwee incha allahu taala ñaan moom mën na lu ne seex bu dee ci kenn ki la nga xam ko tamit da nga ko lijjanti bu dee ci ñoom ñaar la nga lijjanti ñaan mën na lu ne seex waaw ñaan moom mën na lu ne alxuraan taliwul dara maa farat naa fi kitaabi min shay'in waaw te Yacine gii ma nekk nii jàpp ko téye ko man lu ma ko ci woo man gëm naa ne dana ma ci wuyu te mi ngi ma ci wuyit bu dee lu jëm ci ay wàllu tut tànk ay wàllu doom ki bëgg am soxna ki bëgg am jëkkër xeet googu bëgg naa ci ñëw wàllum Effenberg gi ci dëkk bi jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg ñu am xaalis ak yëpp borom kër tëleen ak góor ñi nga xam tamit âge bi day sori borom jabar tëleen xeet googu surtout jigéen ñi nga xam ne que dañ leen di nax nag maanaam buñ baaxee xam jigéen mënul dem yombi ci kanam fenn léegi bu yoree teraangam tamit ñenn ñi ragal ko moom it mënul ñàkkal boppam fayda mu toog rek bëgg sëy mu tëg ko daal te day dajeeg ay triant yoo xam lekk xaalisam lañ soxla kooku ku bëgg borom kër bu baax mën nga ko assurer léegi sox foofu danañ fi taxaw ab biir sax ndax jigéen ji taxaw mënta am borom kër wala góor gi nga xam ne dafa taxaw mënta am soxna fu mu dugg ñaan soxna ñu dàq ko wala ñu gàntal ko wala jigéen ji nga xam ne saa buñ ko labatee ba mu am yaakaar ba jàpp bis nga roog a tas wala ñu fàbbi loolu am na lu koy waral li ko jiitu mooy nit ki cat mën na koo topp ba du am ba lépp lu mu yaakaar ba jàpp ba am ci yaakaar joojee day tas nit ki it rab mën na koo téye ba saa bu ngoroowee ba mu am yaakaar ngoro li yàq xelam ba mu génn ca nit ki it umute mën na ko koo def ndax bul fàtte ne sax day tëj nit day wàllee wala comme ku umu te nuyu la wala déedéet wàlliwut waaw luy nekk ci nit la li koy waral maanaam benn taq gu bëri sobe gu bëri dana ko def waaw sobe gu bëri maanaam nit ki foo toll rek sa yaram sobe nga ci doo set doo def ay istixfaar mais ñoom saa yi tubaab yi ñoom Mbappé xamuñu sangu set de te dañu yor nañ ba doyal de wala waaw xam nga mooy dama lay wax dama lay andil cause yi waral nit ki nga xam ne li muy bëgg mënu ko am li koy waral li ci ëpp waaw may jëruma wax bi rek ne la lii la waaw ndax maanaam umte da koy def liggéey yi da koy def nit ki it maanaam soxna yi nañuy bàyyi xel ci ñiy waxtaan ak ñoom te am ci ñoom yaakaar ndax Cheikh dana ñëw ci ab xale gu jigéen bëgganteeg moom jël yitteem yëpp def ko ci jël alalam yëpp def ko ci ñu dem ba ca biir nga war Cheikh dem àndaat ak keneen Cheikh day vengé wu ak jooju waaw ak jooju rek bu la toppee mën na la dem ba daanaka li nga bëgg doo ko am beneen bi ci teg it am na koo xam ne mën na la def loo xam ne buñ ko defee am na dëj yoo xam ne buñ ko dëjee
maanaam ba ilaa yumi diini buñ ko dindi wut doo am jëkkër. góor ñu soxal ñi daal di fayanto ak wala góor ñu soxal yooyu yëpp day ànd ci li nga xam ne day tax nit ki du mën a am borom kër. waaye ala kulli xaalin daal lu mu ci mën di doon. bu dee jigéen ju bëgg borom kër la. waaw sañ nga ko jàppal bis. waaw Yacine moom Cheikh. waaw na ñëw rek. na ñëw rek bu la neexee nga ne ko yëgleel. na ñëw rek. rasulullah la 30 dañ lay maye. barke Serigne Touba Mbacke na ñëw. na ñëw waaw. jigéen joo xam ne. waaw maanaam ku la labat. waaw dem ba ci biir bàyyi. waaw wala góor goo xam ne koo ngoro mu bàyyi la. waaw ñëwal. jeex na. ku ne la waaw du la waxaat dit mukk. jeex na kon dégg ngeen ko ku ne ko waaw du ko waxaat dit mukk. jeex na kon dégg ngeen ko yéen a déggandoo bu baax a baax léegi nopp nag noo def ak moom maanaam góor bi bëgg tubaab wala jigéen bi bëgg tubaab pour yow ba mu ne ngodd bu takkee rek tubaab bi tekki kee tam bu tubaab bi takkee mbokkee tekki waaw loolu loo ci man loolu ak boole moom lu jëm ci wàllu boole. waaw mooy ñu koy noob ak tasxiir ak. waaw xeet googu. loolu moom Cheikh. moom daanaka moom sax moom bokk na ci sax li tax taxumaa toog moom it. ndax yooyu moom daanaka. dafa yomb am na njariñ amul njariñ. waaw waaye nag comme ci man ni doon moo xam da ngay am koy bëgganteel. bëgg suñ borom dëppale leen. ba lépp loo bëgg ci moom mu yomb la. lu mu ci mën ni doon boo ñëwee ma jaar ak yow ci Yacine foo xam ne. du ngeen mos a tàqali ko ba ilaa yu muy diini. te lépp loo bëgg ci moom suñ borom dana ko yombal. macha allah ah sëñ Abdou Mbacke borom Yacine da nga may ñaanalal sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq xaaral nga yaaral ma ko ci Yacine dañ koy seetaan ñëw lu mu wax ci Tektal. kon ku bëgg ñu wér yaa ngi liggéeyal sa borom. Cheikh sëriñ bi nee na yàlla na la yàlla jàppale ba nga yegg fi nga bëgg a yegg jërëjëf jërëjëf. politique bi li muy jaxasoo dëkk bi li muy jaxasoo loolu kenn waxul ci moom lu rafet ndax amul noonu wala mu koy waxee maanaam yàllaa ko def ci xolu nit ñi mu xam tamit lii téye loolu nga xam ne que nit la taalibe Sëriñ Fallu la taalibe Sëriñ Fallu mais ñun suñu sëriñ la ndax fi mu teg yoon bi bu ko xool dina naw yoon ñi kon man fu mu ko am na benn waxtaan mu fi dugal fu mu ko dugale li ñëpp ci nit di bëgg ci sëñ Abdou Karim ne ma kii ngir yàlla laa bëgg a gis léegi moo tax chaque màggal dama fas yéene mu gis ma mu ñàkk ma gis naa du doon ne bu ma fi am juróom minute bu ma ko gisul ma jël taalibe yi wane dem ndax dama ko def comme sama kër ndax suñ ki Ousseynou mi xam na ko ni ma mel ci sëñ Abdou Karim ndax di ko ñaanal mu yàgg fi tëral xam nga moo xam nag bu Sénégal bu ñëpp melee ne moom Sénégal jag musul wax lu ne ëpp na musul def lu ne ëpp na ndax lépp dafa ànd ak taalibe ak yar ak teggin mu bu waajuram ñëwaatul sëñ Fall du defar waat te bu jàpp ne moo sëñ Fall sax kon dina li ngay ñaanal mu yàgg fi te wér ba sa mbébét nga am ci lu kawe njort fii daal man gëm naa ne ku xalaat ndindi xel mi dem ci yow ku xalaat sëñ Fall xel mi dem ci yow ndax sa baax la sëñ Abdou Karim moom dafa baax nee na yàlla la yàlla fay. amiin amiin jërëjëf suñu Cheikh jërëjëf kàddu yi rafet na jub na. Tektal TV tamit ah seen bopp tamit mu yaatu mu ngi doxal wàllam bu baax. nee na Tektal mi ngi doxal wàllam bu baax. ñi nga xam ne waa ñu dañoo wax ne ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jaam mën nañoo faj. ñi. yaa ngi leen di laaj. yaa nga leen di laaj. di la leeral. ñu di la leeral. loo xam ne bu ko nit ñi defee. ñu am wér. ñu am wér. te yaa ngi leen ci soññ bu baax. loolu nag yàlla moo la ci fay. jërëjëf Cheikh waaw. Mbacke moom la sama xarit saa su daf may woo ngir sa jëm. jërëjëf Cheikh. ah jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq gis nga de sas nanu mi ngi seetaan Tektal TV kon lu fi waay di wax nga bàyyi ko xel bu baax ñaanal sëñ Abdou Karim mu yàgg fi loolu tànn bi dafa baax de te lewet. waaw ñu ngi koy ziare bu baax. suñu sëriñ boobu waaw ak waa Ndindi waa njabootu sëriñ Fall ko yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi. taxawu leen bàyyi leen ci suñu ndax ñoom seenub saglan ndax ñoom it
toog gi ñu toog fi ñun ñoom lañ fi toogal wax gi ñuy wax it ñoom la ñuy waxal li ñuy def it ñoom lañ koy defal waaw kon nag ñi ngi leen di ñaanal baax suñu borom taxawal leen te sàmm leen te waaw di ñaanal sëñ Abdul Karim ndax moom ku ñuy safoo la ku ñuy bége la ku ñuy bàyyi xel la waaw ñoom ñooy ñëpp wax dëgg yàlla waa daara jaag waa kër gaag yëpp ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax baax ak soxna si Puy waaw soxna Faat Bintu moom it wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal moom it ci liggéey bi ak ni muy jàppalee sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom taxaw ko te sàmm ko ak mboolem ñoo xam ne ci njaboot gi lan daal ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare macha allah kontaan nañ bu baax a baax sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaaq gërëm nañ tamit sëñ Amadou Rafaay Mbacke mi li muy defar ci diina ji am na solo yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér di gërëm sëñ Jili Mbacke Fata Falil di gërëm sëñ Abdou Abo Mbacke xalif sëñ Fallou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér sëñ Galas Lo gaynde kokki moom it ñu ngi koy ñaanal suñu xarit bu baax a baax ku bëgg sëñ Fall daal yàlla nga am jàmm bu baax a baax sëñ Abdou Mbacke léegi nag ku nekk bitim réew bëgg kayit nag mu tëg ko kooku foo ko yóbbu ci Yacine rek waaw Cheikh loolu waxoon naa la ko xam nga mbirum kayit moom daanaka ajuwul ci tukki rek nationalité yëpp waaw mbirum kayit ajuwul ci ak tukki rek ndax nit tukkiwul sax ba noppi yittewoo ay kayit xam nga li ma wax maanaam waxuma la lu jëm ci ay wàllu extrait de naissance ay wàllu carte d'identité ay wàllu passeport ndax yooyu yëpp it moo la yóbbu ci nga mën a am li nga bëgg yooyu yëpp daal kum jafe rek comme képp kum jafe maanaam chiffre Cheikh dafa nekk loo xam ne daanaka moo tënk àdduna chiffre bu nit ki maanaam say xool asraar bi maanaam sëriñ bi boo xamee chiffre lu mu bëgg ci wàllu kayit mën na koo am ndax kayit yëpp kayit mu mën a doon rek ci ay chiffre lay tënku passeport bi ci ay chiffre lay tënku carte d'identité bi ci ay chiffre lay tënku extrait de naissance bi ci ay chiffre lay tënku waaw licence bi yëpp lu mën a doon ci lu jëm ci wàllu kayit ci chiffre lay tënku moo tax ku mën a doon boo si ittiwoo ay kayit dinaa am fu ma jaar ci wàllu chiffre foo xam ba ma fa jaaree doo bëgg ci kayit suñu borom mën na la ko jox macha allah jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine léegi ndax loolu moom ñi ma ciy woo xam nañ moom bu baax a baax waaw ñii nekk biti réew ñii nekk ci réew mi bëgg di lijjanti ay kayit mu jafe leen comme ci man di doon bu dee visa wala lu mu mën a doon ku bëgg a tukkee ku bëgg a dem fu ne daal ak dem ak ñëw ak li ma lay defal man xanaa moo Cheikh maanaam nit ñu bëri ñu ngi jéeg rek di tukki bala nga koo def da nga ko war a waaj ba noppi te seet ko xool ko ba xam yow war nga mën a tukki ndax bëri na ñuy tukki fi ne nii tukki gi gënal ci ñoom toog a gën ci ñoom bëri na ñuy tukki it buñ waajoon jafe-jafe yan fay fekk suñ borom mën waa du demee noonu waaye dañu gis koo xam ne mën na yor ay millions yam rek kayit yomb ko wala dem yomb ko waaw jéeg rek dem buñ àggee nag ñaar duñ xam fañ dem luñ fay fekk wala nangam ak nangam tukki jël yoonu suuf yi nag mën nga leen dara waaw yoonu suuf tukki daal tukki la rek waaw da ngay dem ngir wuti dara wala da ngay dem ngir bëggi dara moo xam ci suuf nga jaar moo xam ci ndox mi nga jaar moo xam ci jaww ji nga jaar foo mën a jaar daal ginnaaw da ngay dem di wuti dara incha allahu taala moom dinaa la defal loo xam ne di nga dem ci jàmm di nga ñëwaat ci jàmm macha allah jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine ku yëngu ci concours nag maanaam concours bac BFM ENAM gendarme douane ay xeetu général concours yu mag yooyu loo ci mën waaw loolu wàllum xëccoo moom gisoo déggoo li ma la wax Cheikh Yacine moom lépp lu nit di xëcc ak di ko xëccoo man Yacine ma ci doy waaw moo xam kii def BFM la kii def bac kii def moo xam ne xeeti xëccoo yooyu wàllu magistrat fan yële jaar waaw am na douane boo xam maa ngi koy nuyu sax waaw douane boo xam ne maa ngi koy nuyu waaw moom xam na boppam waaw yóbbu nga ko fu sori waaw maa ngi koy nuyu bu baax waaw mboolem it ñi nekk fi di yëngu ci fànn googu ci takk der yi ñi nekk ndar ñii maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax xëy na buñ gisee jotaay bi ñoom moom dinañ am luñ commentaire ci suuf dina am luñ commentaire waaw lu xewoon ndar waay ba dafa am lu xewoon ndar lu ñu yëgul ci takk der yi Abdou Guité Seck Ousmane Seck wax leen ma lu xewoon ndar waay waaw baax na sama xarit yi nekk ndar baax na kon daal dégg ngeen ko bu baax a baax sëñ Abdou Mbacke borom Yacine sëñ Abdou Mbacke ku bëgg bayra bu saf sàpp nag nga xam ne que bayra nit ak bayra njaay ak bayra place ak bayra ay kii jaay parking oto yëpp daal waaw Cheikh xam nga bayra ak siiw dañoo nuróo te bokkuñ xam nga nit mën naa siiw ba noppi te du am bayre waaw koo xam ne maanaam mën na siiw nii nit ñëpp xam ko
te amul bayre saful kenn. kenn du laaj ci numéro kenn du ko sax. waaw damay bañ a tudd tur. di tooñ. waaw. waaye am na ñoo xam ne ci réew mi ñu ngi leen di tudd te kenn safawu leen. kenn safawu leen xam naa xam naa li ma wax. est-ce que yaa ngi dégg. comprendre naa fa ngay waxee. bu fekkee ne nag nit ki nga xam ne maanaam da nga bëgg a siiw. te siiw gi ngay siiw dafay boole ak saf nit ñi. saf sap ba nga xam foofu mën a toll nit ñi yow la ñuy waxtaanee. xam ne mënuñoo xëy jant bi so te nit du tudd sa tur. loolu moom bayrabu la boo xam ne maanaam ci ndoxum géej gii ma ne nii ci laa koy liggéey ak ndoxum dex gii boole ko li may liggéey ci sourate Yaasin joxal ne la am jëfandikool nga xool ni géej gii safee yaatu ba nga xam ne nit mënut a xëy te jëfandikoo ko wala soxlaalu ko noonu ngay safee nit ñi seex dégg nga ko kon ku bëgg bayrabu saf-sap ku bëgg mucc ci kaso nag ak ku nekk kaso bëgg a génn waaw bu dee koo xam ne waaw bu dee koo xam ne maanaam dafa nekk ci kaso maanaam ñett am kin jàppagut ak kin jàpp di ko bëgg a di ko bëgg a att ak ki nga xam ne att nañ ko mën a tëj ko kin jàppagut bu ñëwee ma defal ko loo xam mën naa koo garanti ci kaso caabi du ko féete ginnaaw mu ko ba ilaa yawmi diin bu ñëwee la may jàng ci boppam lay tee jàng la may jàng tudd turam ak tur waajuram tifli ko am lu ma ko jox mu jëfandikoo ko ba ilaa yawmi diin caabi suñ borom dana ko ci musal bu dee ki nga xam ne dañ koo jàpp nag ba war koo atte kooku it bu ma ko yëgee ci jamono jooju maanaam atte bi moom day niil wala ko koy atte day xaru waxuma la lu muy mën a doon atte bi daal day niil moom ak lu ko mën a dal mu des beneen bi kenn atte ba pare ki nga xam ne atte nañ ko nag ba tëj ko ba jàppal ko ay dat yu yàgg kooku moom bu ñëwee am na lu may liggéey loo xam ne dañ fexe ba mu jëfandikoo ko bu ko jëfandikoo moom incha allahu taala suñ borom dana dogal dana génn ca kaso ba ci lu gaaw waaw mais léegi bu ma la doon laaj Ousmane Sonko dina mos a dugg kaso wala pare na ci dootul fa dugg waaw yooyu man ndax Cheikh yooyu moom taxumaa toog ay lu jëm ci ay Ousmane Sonko ay xeetu wax ay Macky Sall yooyu moom wax dëgg yàlla bëgguma di ci wax ndax du caagee ne sax ragal a tax ma ci di wax waaye dafa nekkul sama domaine daal dama ko optiwul di ci wax man daal li ma yëttewoo ak bëgg ko mooy wax loo xam ne képp ku ko dégg dana ci mën a jariñ waaw waaye Ousmane Sonko muy ñàkk dugg kaso ak mu du dugg kaso ak muy dugg kaso loolu moom wax dëgg yàlla bu ma sañoon ñu teg ko ne waaw du ma ci bëgg a wax politique nga bëggul wax la waaw lu jëm ci xeet googu daal man du ma mais man ngaa fal ak fol déggoo li ma la wax Cheikh Cheikh yow dafa mel ne dañuy toog di waxtaan te danga may dégg te déglu woo ma mais maa lay dégg mais ma la déggee am na ñuy ma la déggee kon fal ak fol li fi nekk ni candidat yi gën a ñàkk bayra man nga leen fal déggoo li ma la wax ki amul yaakaar ci boppam bu ñëwee ñu jaar ak moom foo xam ne lam yaakaar suñu borom du ko tas ki gën a ñàkk yaakaar laa wax kii wut ki gën a ñàkk yaakaar bu ñëwee ma jaar ak moom foo xam ne lam yaakaar suñu borom du tas yaakaar jooju te la ngay soxla moo xam am réew la moo xam ab dëkk la moo xam ab quartier la moo xam place la moo xam lu mu mën a doon yow xëccool rek yow bëggal rek Ousseynou Ly kon demal xëccoo ji présidence de la république nga jiite Allemagne bu dee loolu mën nga xëccoo ko Mamy d'enfant xëccoo France Sayer Fall xëccoo Espagne am na kilifa yoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi ñu ngi fii Ndar kilifa yu ñu xam ci réew mi la fii lañ dëkk ci Ndar gii waaw maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare waaw kon maa ngi nuyu ñu sant Faye rek te nekk ci Ndar wala maa ngi leen di maa ngi nuyu ñu sant Faye te doon kilifa te nekk ci Ndar ma ak nuyu seen rak maa ngi nuyu Adama Faye ak Aïssa Babou nuyu naa ko bu baax a baax ci Liberté 6 ak Bari Coiffeur ak Diallo auto école nuyu ñaa ñooñu ñëpp daal yow daal la nga côté rek ma nit ma côté buñ gisee jotaay bii waaw danañ commentaire mooy li ma la wax rek dinañ commentaire te ay kilifa lan fii ci Ndar ñu ngi leen di tudd fuñ mën a nekk ñu ngi leen di tudd ay kilifa yu mag a mag la ñoo xam ne réew mi jamono ji nekk ñu ngi leen di bàyyi xel te fii lañ dëkk ci Ndar gi ay kilifa yu mag lan waaw ñoom nag xam nañ ma xam naa leen xamante nañ bu baax waaw du ma tudd tur nag waaw man kay moo tax mas nuyu ñi sant Faye rek bàyyi noonu waaw man maa wax yow waxoo ko sëñ bu Faye bëgg a yëkkati ko waat nag mën nga ci dara sëriñ bu Faye waaw man may jàngale ay sëriñ ñuy ñaan damay jàngale ñaan waaw ku bëgg nekkub sëriñ te bëgg am xam-xam bu ñëwee ma jàngale teg la ci yoon woo xam ne waaw ma jàngal la ak yoonu ñaan def ci yow loo xam ne saa bu la neexee mën nga def di dindi macha allah waaw léegi waxtu bee nuy dab lan nga jàpp ne gis nga ne bëgg nga ñu dugg ci te duggagun ci kii bi waaw xëy na moom waxtaan wi sax li ñu amoon yéene wax ko lépp xëy na du fi xaj mais dama lay jëlaat waaw dañ koy ci lu yàggut dara xanaa di sant ak gërëm rek ak
di ñaanal réew mi suñ borom def fi jàmm akuk dal di delloosiwaat xel yi ak xol yi di ñaanal sama ay waajur suñ borom yàggal leen fi sama waajur wu góor sama waajur wu jigéen ak sama ay mbokk Serigne Xaasim Mbacke moom sëñ Abdul Akram sama waajur soxna Maymuna Mbacke di sëlwu namp ñaari ween waaw loolu maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ndax lii ñuy def nii ci seenu ndigal lañ koy defee ndax tëbun tëb rek di wax ak it ne am nañ liberté rek dañoo war a wax déedéet dañu ban jox ñu ndigal ñaanal ñu ñemee ñëw fii di wax ak nit ñi di wax ak jaam ñi di sant réew mi di sant it sama mbokk yi ma bokkal nekk fii ci dëkk bi fii di Ndar di leen sant bu baax ci yaatal gi ak jàppale gi ak jàpp gi ak saafoo gi ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm di ñaanal ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci biir daara ja ñi mooy gone yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ku mel ne Pape Alassane Faye ñu ngi koy nuyu ndax kooku kenn la ci ñun kooku moom kenn la ci ñun koo xam ne ñun ñoo ko jàppal suñu bopp ak mboolem ñoo xam ne ñi ngi yaatal liggéey bi te di dimbali nit ñi ñu ngi leen sant Cheikh daal xam naa ne buñ santee di lim dañuy juum waaye ñi ngi sant dëkkandoo yi di sant mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi di la sant yow it ci yaatal gi nga yaatal lu baax ak it gindi gi nga gindi jàmm ñi ak fépp foo gis njariñ na nga fa nga fexe ba génn njariñ loolu nit ñi jariñu si loolu ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm ndax bu la neexoon it mën la cee bañ a fekk wala it mënoon na demee noonu waaye sama jamono ji nekk rek yaa ngi gëstu njariñ yaa ngi xool fu njariñ mën a nekk ci àdduna ci kaw suuf nga fexe ba génn ko wan ko jaam ñi ngir ñu jariñu loolu it ñu ngi la ciy sant bu baax a baax di la ci gërëm di la ñaanal suñu borom yëkkati la ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi ak ñi la ciy jàppale moo xam ñi teew ak ñi teewul ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak sutura di ñaan daal di leen jox dig daje ci beneen jotaay insha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu set wala ngay li saxaar waaw Cheikh xam nga am na loo xam ne maanaam waxtaan bi dafa xat waaye buñ amaatee beneen émission incha allah dinañ ñëw ci seet lan moo waral seet ak nit ki seet naka la war a seet ak xeetu seet yi am yëpp incha allah taala bëgg naa ñu ànd ci ba nga xam ne nit ñi danañ xàmmee ñi war a seet ak ñi warut a seet ak lan mooy seet ak war a seet yooyu yëpp incha allah taala buñ amaatee beneen jotaay bu yaatu danañ ci ñëw bu baax a baax kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine sëñ Abdou Mbacke borom Yacine kon tur bi ku may laajal rek nee ana borom Yacine rek jeex na mu dem bu baax a baax gërëm nañ ko gërëm tamit Pa Alassane Faye di doomu Pape Faye ñu koy wax Old Pak ji di ko jàppale bu baax ci liggéey bi tax ñu xam ko dina wax lu baax ci moom seede yu rafet sonn ci vraiment borom baax la gërëm nañ tamit su ñu bëgg Tektal TV bu baax a baax Ousseynou Ly moom mi ngi Allemagne bëgg ñu lool jaral ñu lu ne Cologne Moustapha Mbaye moom it bëgg ñu lool mi ngi Cologne Allemagne ak Mamadou Sow mi ngi Allemagne Cologne ak Dieynaba Jabaate Allemagne Berlin ak Nogoy Diop moom Allemagne Bremen ak Soda gërëm nañ ko ak Alaaji Diop gërëm tamit mami d'enfant France suñ lépp ak ñoom Oumou Silla ak ñoom Dieynaba ak ñoom Fatou Silla ak Dolbert Norbert ak Patrick gërëm tamit Sayer Fall Espagne Sayer Fall moom borom Salta Vigo gërëm nañ ko gërëm tamit Babacar Diop Icon International xaritu ñoom Vinicius ak Rodrigo ak ñoom Militao ak waa Real ak waa Barça yëpp gërëm tamit Malick Jité Grèce bëgg Tektal TV di commenter di partager Ibou Dieye Espagne bëgg Tektal TV moom waa Ndar la sax Ibou Dieye ñi ngi sa dëkk di partager rek Tektal TV Alaaji Ndiaye Germany Tektal TV ñi bëgg Tektal TV daal dañ bari Fat Diop Amérique noonu Tektal TV kon Tektal TV télé tollu ko fi kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ rek lan yor di ko yaatal numéro bu mujj ci biir émission bi numéro sëñ Abdou Mbacke borom Yacine defal 78 208 2 ak 0 ak 8 62 26 78 208 62 26 beneen bi 76 944 52 22 76 944 52 22 sëñ Abdou Mbacke borom Yacine nga fekk ko ci Ndar ci wetu fan. Hydrobase. waaw hôtel Oasis. nga dis ko soxla mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp même buy nekk Touba yëpp yow woo ko rek boo bëggee jot sa bagage sa gisoo ko tamit woo ko rek jox ko sa mbokk wala sa GP mu joxal la ko sa bagage bu baax a baax nga jot équipe technique bi àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance borom këru Ganga Wade nekk ci bëgg ñaareel fit wi Mas Baye Mas di ko ruux lu mu dugg nag Baye Mas la du moom pour ngeen bàyyi ko xel ko Petit Sow
moom bi mu takkee yàggul mais moo tax ak borom këru Rahma mère Khady Ndiaye di yaayam bëgg sëñ Fallou dëggantaan petit bëgg Baye Niass dëggantaan Rahma tamit bëgg sëñ Fallou kon foofu moom Baye Niass bëgg sëñ Fallou kon nan ànd bëgg sëñ Fallou rek kii ñaar gërëm naa leen ñoom ñaar peut-être docteur gars yi dañu mel luy tuuti ci man léegi fi nu xamatuma lu xew xar mat nekku fi soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye gërëm nañ ko bu baax a baax a baax ak soxna Zeynab Diop dafa jaxate ni jaay Seexu jaxate soxna Fat jaxate ak Awa ak ñëpp daal ñi bëgg Tektal TV ak Nogay Diop ca Bastos ak Pape Biram xewal dikk loraa nga dakk équipe technique bi baa ngi noonu Tektal TV télé ko fii ku mën na def Tektal TV xewal dikk loraa nga dakk